asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu daara xam-xam Nurul Xadim ñu ngi leen di siyaaraat bu wér ndongalu xew bu Serigne Sidi Dieng Toxfatu moo del siwaat di leen tubalaat bu wér di leen jéggalu di leen ñaan a jàmm te doo ko sàkku si yéen di rafetlu bu baax a baax daara ji ni muy doxee xanaa bëggoon a indi benn thème rek bëgg waa daara ji waxtaanti ndax am na loo xamante ni mi ngi am ci sunu réew mi ñuy laaj ba xam dëppoo na ak set wala dëppoo na ak lu diine nangu wala lii nii nan la ko nit ñi mën a jàngate waaw ndax lii moom bari na lool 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 ci suñu réew mi ñu ubbi ci débat ndax nit ñi mën nañ cee jëlee xam-xam ñuy ñaan ñëpp génn si ñu waxtaan ci ndax lii lu dëppoo la ak civilisation voilà waaw ñuy tuub bu baax a baax nag di jégalu ñuy soññ ñëpp ñu ñëw ndax lii am na solo lool am na solo lool boroom xam-xam yi ak ñi nga xamante ni seen xel rafet na ñu génn ci joxe ci ay xalaat. asalaamaaleykum maa ngi nuyuwaat waa daaray xam-xam Nurul Xadim yëpp di ziyaare ñëpp jëmm ji fi bàyyeekoo di Baye Cheikh Ndiaye yàlla na ko yàlla dolli yërmande xaare ko aljana di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ni saa su nekk ñi ngi dégg seeni kàddu ci biir daara ji ku ci mel ni sëñ Aliou Ndiaye macha allah ci liggéey bu rafet bi muy def di nuyu bu baax Serigne Faye di nuyu bu baax soxna Ndeye Diène macha allah ci kàddu yi rafet yi di nuyu bu baax it Serigne Naar Diène macha allah di nuyu bu baax sëñ Khalil Diagne di nuyu bu baax sëñ Elas Niang di nuyu bu baax sëñ Sidi Baraba di nuyu sëñ Cheikh Diakhaté bu baax a baax di nuyu bu baax soxna Fati Diène di nuyu Serigne Youssou Diène sëñ Baye Abdoulaye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji tabaarakallaa jaajëfal bu baax sëñ Sidi Dieng Toxfatu ci thème bi nga xam ni moom la fi indi wax dëgg yàlla muy loo xam ne nag lu jar a waxtaane la ndax jamono bi nga xam ni àdduna bi yëpp ñu ngi concurrence ci ku gën a baax le téléphone ku gën a rafet le oto ku avion gën a am sécurité kan mooy gën a créer loo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jariñoo ci jamono boobu Sénégal ñi ngi rawante ci wàllu xarga fuufa ñi naan maa la gën a baax le sëriñ ñii di dem ci sëriñ naan ko notal ma diw ñi naan kortal ma diw defal ma diw nangam muy ay mbir yoo xam ne wax dëgg yàlla lu yéeme la te saa su nekk nag dafa mel ni dafay gën a yaatu ci suñu réew mi nit ñi di ko gën di gëm di ko gën di bëgg ba tey télé yi rajo yi internet bi foo xool yaa ngi gis koo xam ne amaana ma ngay publicité te la muy def mënu ci dara di nax nit ñi muy ay mbir yoo xam ne daal sonal na nit ñi lool mooy xarga foofu ak yu ni mel dañuy wax ne nag lu ëpp tuuru kenn du wax ni gàllaaj amut mën nañoo jël ci alquran jël daa ak xalima bind ci lu jariñ wala bind ci lu dindi lor ndax alquran shifaa'un wa rahma la ko yàlla tuddee waaye lil mu'minin alquran bala moo jariñ kenn dara mooy na fekk nga gëm ko ba nopp su ko defee am nañ problème ci côté bi ñuy waxee mooy lu jëm ci wàllu xam-xam bu ñuul lor na ay doomu aadama yu bari ba tax na nit ñi gëm giñ ko gëm saa su nekk dafay gën di yokk ndax bari na ay sëriñ yoo xam ni sëriñ tariyaax sax laay wax wala tariyàq yoo xam ni tey ña nga dëkkoon ca Guinée wala ca Gambie wala ca Mali tey bari na ci ñoo xam ne daw nañ dugg Sénégal ndax xam nañ ni fa la yëf yi gën a doxee ba loolu andil nañu ay catastrophe yu bari war nañoo taxaw xoolaat suñu bopp ñun Sénégal lan moo waral loolu est-ce que loolu bokkul ci li participer ci disparition xale yi di am saa su nekk ndax kat ki nga xam ne xam-xam bu ñuul lay jëfandikoo moom xoolatu dara lu leer
xoolatul ci lu araam xoolatul ci araam te bari na ñoo xam ne dañuy dem ci sëriñ ni gëm nañ yàlla ak yenente bi sëriñu tariyaax dem ba ca biir mu defloo leen loo xam ni day xotti war may alquran wala loo xam ne dafay dàqonte ak gëm yàlla ñu ni xës naa ñëw ba pare wala xës naa dugal sama xaalis ba pare kon naa ko far def kon bari na ñoo xam ne yàq na seen ngëm jural ñu tey nit ñu bari dañoo bàyyi li ñu waroon a def nekk ci li yàlla waroon a def li yàlla waroon a féetewoo ñu bëgg koo féetewoo da ngay gis koo xam ne day jënd oto bu bees tàq au lieu que mu jàng oto ba man ko jéem a wàccoo ak code de la route dawal normal au lieu que mu def loolu day lijjanti permis takk oto bi ba mu fees dell ak gàllaaj du dawal bu baax lu ko neex lay def nga xam ni yow yàlla lim la waxoon mooy sabab yi demal nga jàngi ba man dawal bu ko defee la ca des yàlla moo koy defal boppam man ngaa ñaan nag tifli wala nga yëg ni suñu borom subhanahu wa taala la nga xam ne mooy wàllu baatin ba moom moo ko féetewoo moo ko garanti waaye ñu bari li ñu waroon a def la ñuy bàyyi féetewoo li nga xam ni moom la suñu borom waroon a def accident yi bari na lool te bari na ci yoo xam ni kat ay mbir la ndax nit gëlëmal nañ ko ba mu dawal oto ba xamatul fu mu nekk mu gëlëm saaraan wala mu def lenn wala mbir taxaw ci kanamam ak yu ni mel fekk na dañ koo sëriñtu wala dañ koo gàllaaj ñaata nit la seen liggéey yàqu te fekk yu mel nii moo ko yàq ñaata nit ñoo génn àddina te fekk dañ leen a kort kenn xamul nu mu toll te damay wax ni nag sëriñ bu mu man di doon bi nga xam ne dafa rey ci kurusam wala mu rey ci xaatim moo ki jël jaasi dem rey ñoo yem ab at rey la rek rey ci matériel wala rey ci madde wala rey ci maanaa rek la waaye benn lañ bu fekkee ne la ñu reyee ak tooñ la boobaa nañ xam ni dañ ko digaale ak suñu borom ba tax na mbir la moo xam ni jar naa defaat taxaw seetlu waaw te même nag yi nga xam ni dañuy aar sax xeeti gàllaaj yi nga xam ni dañuy aar di jariñ bu ëppee ba ëpp sax dafay te loolu yaakaar naa ni ku jàng lasraar ku ci mel ni suñu ay mbokk yi nga xam ni gëstu nañ ci wàllu lasraar te nekk ci biir mën nañu ci andil ay leeral yenn gàllaaj yu ëpp yi ak yenn takk yu ëpp yi dafay doomu aadama bari na koo xam ne mbiram yépp tëju na fekk yemu takk jàpp ni moo koy aar moo ko kon nag mbir yi lu jar a bàyyi xel la mbiri suñu boroom mbiri diine lu simple la. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen waa daara xam-xam Nuurul Xadim ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare baax a baax di siyaare ñi ci kilifa yëpp di siyaare mbokk yi ci biir yëpp bàyyiwuñu kenn. waaw Serigne Sidi sa thème bi amatina solo bi nga indi muy ci wàllu xam-xam bi nga xam ne maanaam moom lañ wax xam-xam bu ñuul xam-xam mu di xam-xamu nasaraan muy xam-xam boo xam ne nii xam-xam bu am solo la xam-xam bu ñuul nag boo koy dégg mooy ak njabar waaye lasaraar nag mooy ki nga xam ne maanaam day yor ab ismu jalal bu wér wala mu yor xam-xam boo xam ne boo ko toppee ci alxuraan lay jóge ci la ko jukki nga xam ne la muy def ci lu sell la teg ko ci yoon loolu mooy asaraar nga xam ne day bind wala day wird wala day naafila di jaamu yàlla di ñaanal ki nga xam ne ni maanaam moo am ay jafe-jafe wala ki nga xam ne moo bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg wala ki nga xam ne maanaam moo bëgg lu muy séntu jot ci wala ki nga xam daa bëgg muslaay mu defal ko ñaan ko ndax alxuraan bàyyiwul dara ki nga xam ne léppam ñaan yëpp da koo jukkee ci alxuraan wala mu jukkee ko ci turu yàlla kooku moom mooy asaraar kooku moom xam-xam ne boo xam ne xam-xam bu seet la bu fekkee boolewu ci lenn loo xam ne nii alxuraan da koy tere wala lenn loo xam ne nii diine da koo bañ waaw bu fekkee da cee boole lenn loo xam ne diine da koo bañ nag su boobaa nag maanaam moom dañuy boole alxuraan ak njabar kon su boobaa da ngay gis ne kon ki dugg di ñaan ci wàllu alxuraan mu boole ko lenn loo xam ne ni alxuraan da koy bañ kon kooku boole na alxuraan ak lu bokkut ci alxuraan kon kooku li gën mooy mu bàyyi alxuraan te dem def lu mel ne njabar te njabar moom dafa xaraam ku koy def moom mooy xeet ku bokkaale la ndax ku li nga thème bi nga wax suba ki nga xam ne dafa doyloo suñu borom wóolu suñu borom sopp suñu borom di ko xalaat guddee ëbbëcee gëm ne lu am yàllaa koy dogal kooku lu ci bëree bëri du ci dugg indi nga nag thème boo xam ne nii réew yi xam naa ci dara lool sax xam naa ci am naa ci profil wu wóor sax
ndax bëri naa ci samay wóllëri loolu yoo xam ne nii am na yoo xam ne Guinée la ñuy jógee am na yoo xam ne Guinée lañ ko wutee ci wala Mali wala ñu wutee ko fi mel ne Guinée Conakry ba ci Libéria sax ñi nga xam ne sax duñu ay julli sax dañuy def ay culture sax Sénégalais yi dañuy jëflante ak ñoom parce que Sénégalais yi dañoo gëmatut yàlla dëgg-dëgg gis nga nit bu gëmatut yàlla rek faaw day sonn parce que jàpp ne ne maanaam lépp loo xam ne ni mooy bëgg-bëggam rek njabar moo koy sottal rek seytaane da ciy laxasu te bu ci seytaane laxasoo mooy waral ay mbiram di dox su ko defee nag foofu nag ci cadre bokkaale lay doon moo tax ñu bëree bëri Sénégal ñu ngi lor ay doomu aadama ci njabar ci xam-xam bu ñuul bëri na ci loo xam ne nii léegi génn nañ ci alxuraan ndax dañ naan alxuraan dafa yéex xam nga dañ wax ne ne liggéey sunguf muy njabar ak alxuraan fi ñu wutee alxuraan moom bu ko yàlla nangoo dootu bàyyi mais nag njabar nag moom ak bu mu ci mën a doon moo xam bayre la moo xam wërsëg la wala moo xam pouvoir bu mu ci mën a doon ñeent fukki guddi du ko paas ñeent fukki guddi yi nag man ñu si ëpp wax nañ ci borom xam-xam yi njabar nee nañ ñeent fukki guddi yi nga xam ni maanaam moo ci lay fal moo xam pouvoir la wala alal la wala hubbeekul wala kaaraange bu mu ci doon moo xam ñeent fukki guddi at mu ne benn guddi lay doon moo xam at mu ne ñaari guddi la cay doon may daal fu mu matee ñeent fukki guddi moom day gis ne day deltuwaat ci la nga xam ne ni maanaam ca la nit ki nekkoon moo tax daal nañ delluwaat suñu xel ci suñu borom wakiilu ci suñu borom yaakaar suñu borom te wóolu ko te doyloo ko te tegtalu ci alxuraan gi nga xam ne ni moom lañu suñu borom jox mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bàyyiwul dara ñu tënku ci alxuraan bu ñu mënta ñàkk ñaan itam bu ñu génne alxuraan ñu sellal ko te bañ koo bokkaale ak dara bu ñuy def di yor ay ismu di wirdu itam ñu def ko ci muy doon turu yoo xam ne turu yàlla lay doon te bañ a doon turu rawaan yi nga xam ni dañ koy talsam mu am ay turu rab wala ñu talsam ko mu doon ay turu jinne yoo xam ne ay turu seytaan lay doon yoo xam ne dafa gën a gaaw ci lépp nañ dem moytu loolu ndax tey xam-xam bu ñuul moom mën nga ci am bunt yoo xam mën nga ci am alal wala nga am ci tur léegi waaye nag da ngaa nekk ci bokkaale boo xam ne ni ku ci dee te tuuboo ko moom da nga bu la yàlla dimbaloo da nga dajeeg mbugalum suñu borom tem am na solo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah wa daara xam-xam Nourul Khadim ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Sidi Bara Diène di ci teg sëñ Ousseynou mun fekk ci buntu bi di rafetlu bu baax thème bi fi Serigne Sidi Diène tox fatu dugal wax dëgg yàlla ñu ciy wax rek liñ ciy wax moom kenn mënut a wax lu ko romb ndax comme noonu ko Serigne Ousseynou waxee rek ak loolu ci sëñ Sidi wax waaye day mbir mu doy waar la de wax dëgg yàlla mbir mu doy waar la lool sax ndax fi mu ne bari na looy gis doomu aadama yi di ko def wala ñu nekk ca daanaka booy xool ñoom daal lépp ñu ngi koy def ñu ngi yàqal nit ñoo ngi rey nit ñoo ngi def lu ne waaye nag moom doy na waar daal doy na waar wax dëgg yàlla doy na waar Sénégal moom yii dafa bari yii moom dafa bari te sax da ngay gis ñoo xamante ni léegi da ngay dem ba dañuy wax loo xamante ni ndax barki démb rek maa ngi gis yoo xamante ni si lay liggéey naan danoo bind alxuraan ci samay pooj ak yu kenn xamul loolu yabaate googu rek dama xamul man daal da ngay toog ba mu yàgg Sénégal xam nga ñii neexul ba neexul waaye ñoom ñu koy def dañ leen a waroon a maanaam ñi def wàllu njibar yi yàlla xam na ne dañ leen a waroon a interdit Sénégal ku fa duggati boo fa duggee ñu jàppale tëj la wala ñu teg la daan yu métti saari njibar yi moom sëñ bi wax dëgg yàlla day yàqum réew rek réew mi li fa yàqu rek lii si la bokk waaw ay féticheur la ñuy doon yoo xamante ni yow doo xam li ñuy def maanaam te tax am na fi mu ne am na ñoo xamante ne fi mu nekk dañ lay wax naan la xam-xamu listixaar la ñu dañuy yor listixaar waaye dañ ciy rax lu mel nii fi mu ne bari na koo xamante ni danaa la xam-xam bu set bi ci laa yor waaye boo demoon ba yegg si moom da cay rax yu mel nii affaire daal doy na waar kenn mënut a xam ne léeg-léeg gis ñoo xamante ni dañ naan dañuy ay affaire damay listixaar ak yooyu waaye boo demee ba jaxasoo ak ñoom ci biir da ngay xam ne ñii zulmaan yoo am nañ ko ci biir da ngay xam ñii seen xam-xam bii am na lu ñuul lu ci nekk doy na waar sant yi kay moom yéeme na waaye nag ñoom ñu koy def moom buñ gisul ku ko defal bu yàggee danañ ko bàyyi waaye nag képp koo xamante ni moom yaa ngi dem da di def nit dara lu bon wala ngay def lu bon te yow wala ngay ut alal di ko ute nu ñaaw te yow xamoo li ngay ut boo ko utee ba am ko ndax da nga dee bàyyi ko fa am déet mat na cee sóoraale ndax bari na lu waaye di topp de boo ko toppee ba jot ko doo ko lekk kon nag boo ko amee nu ñaaw ba pare bàyyi ko fi dara yaa dina jëru ko doy na waar wax dëgg yàlla sa kii bi moom yéeme na trop naawtal yeeg dem doo dikkaat yeeg yëpp rek waaye rek yàlla na si yàlla musal ñi daal moom xam naa ni moom doy na. parce que comme ni nga ko waxee rek toll nañ ci jamono ji nga xamante ni fii nekk nii Sénégal ku fi jóg rek du gën a bëri bokk bu ñu jógee ñaari fan ñetti fan dem nañ ci sëriñ di seetlu ndax sama liggéey bi mbaa kenn yàqalu ma wala mbaa moom diw moom mooy soxore wala man damay def lii pour yàqal diw wala lii dama koy bugg a jënd pour def ci lii loolu lépp maanaam nit ki boo jiitalul ngam sunu boroom ngamu yàlla rek maanaam mënatoo def li nga xamante ne nii maanaam doy na la nit boo jiitalul ngam-gamu sunu boroom
mënoo def dara lu la doy ci wàllu xam-xam chaque jour rek yaa ngi dem di dem ci ay sëriñ chaque jour parce que boo jiitalul sunu borom ci li nga gëm wallahi lasim chaque jour yaa ngi dekk ci ay sëriñ kon sunu borom moom lépp xam na lépp moom moo ëmb lépp kon ñun nañu delloo sunuy xel gam yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg ndax yaakaar naa ku jàpp si ñooñu day ci li ma yaakaar naa ne yow am nga lu mat jarul ngay dem fen sëriñ nag waxuma amul sëriñ lu am la waaye nag yàlla mi nga xam ne moo ëmb lépp moo tënk lépp balaa ngay def dara jiitalal sa ngam-ngam ci sunu boroom ak yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sunu jawriñu yonent bi muy Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar tey ak ëllëg barki maam Cheikh Ibra Fall ngeen baal ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daare xam-xam Nurul Xadim seen bokku taalibe naar jenn dellu si leen ziyaara di ziyaara bu baax kilifa getaay bi Sëriñ Sidi Jenn Nurul Xadim ñu ngi lay ziyaara bu baax te di la ñaanal jàmm te di la bëgge bu baax te di la ñaanal jàmm di ñaan suñu kàllama fekk la ci jàmm dooli borom Tuubaa di ziyaara mbooleem ko ne ci biir getaay bi di ziyaara baax Sëriñ Sidi Jeng Tuhfatu ci thème bu am solo bi nga dugal te ma ubbeeku ay kàddu bëgg ñu bàyyi ko xel ndax dana tollu jamono boo nga xamante ngir ñu bàyyi xel ci li nga dugal il faut ñu def ci mel ni bind ngir ki amul jotu lire vocal bi dina ci bàyyi xel ngir mën koo déglu ba tax na moo taxoon ma bind loolu ni boroom moom xel du ko def naam jamono soppiku ko nga xamante ni doomu aadama yi li ëpp ci ñoom li ñuy wax zulmaniya moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu jibar muy xam-xam bu ñuul comme noonu ko Cheikh Sidi Bara waxee muy lu am solo waaye nuraniya te nga xamante ni ñiy jëfandikoo wàllu lasraar moom la ñuy jëfandikoo bokkuñu ndax ki nga xamante ni mooy jëfandikoo wàllu lasraar te jëm ci ngir ñaan ci yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu bind te moom mi koy def mu leer ko ni dana dugg bàmmeel te foofu moom def ak defala fa ne képp koy xalaat ñaari yëf yooyu da nga bàyyi xel ci la ngay def ba tax na yaakaar naa ki nga xamante ni mooy jëfandikoo lasraar te nga xamante ni day ñaan rek ci kàttanu suñu boroom ci li mu tiim yaakaar naa ni bu fekkee ni xalaat na ni dina dugg bàmmeel te ñaar yooyu la fay fekk def ak defal dana xam la mi def lu mu doon waaye léegi li ëpp ci jamono ñi ëpp ci li nga xamante ne léegi moom ñooy jëfandikoo li ñuy wax wàllu ñaan li ci ëpp ca ñoom léegi ci zulmaan ya la ñuy dox ndax dañ ne moo gën a gaaw waaye dañoo fàtt ni bis dina ñëw ñu yow loxo takk tànk nit dalam suul soo boobaa moom dana doy war lool waaye dañuy ñaan rek yàlla mi nga xamante ni mooy boroom dimbal di boroom lépp rek mu dolli noo dimbali ba musal ci yu mel ni yii ndax bari na ñi nga xamante ni takk yi demee nii moom yaakaar naa ne ki koy def sa gëm yàlla sax matul ndax boroom ku gëm yàlla dëgg-dëgg am na loo xam ne doo ko def ci sa bopp wala ci sa yaram ba tax ñu ngi ziar baax di rafetlu jotaay bi kontaan ci lool di ñaanal. asalaamaaleykum waa daara sàkku xam-xam kër Seexul Xadim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu wér di sant kilifa kër gi muy sëñ Sidi Jenn ñoo ngi koy sant di ko siyaare bu wér di yeesal sunu jafeel ci ñoom ak bépp jullit bu nekk ci biir kër gi tey dégg sunu kàddu ñoo ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm di wax ni thème bi ngeen indi am na solo lool ndax lii moom wolof Njaay sax dañu lu yàgg dëgg la waaye loolu moom dañ ko wax rek waaye lii moom bépp jullit bu ko def yaakaar ne sa ngëm dëgër na sa ngëm des na ndax borom gàllaaj ak borom doole daanaka ñoo yem ndax soo amee doole te xelu wóor fi mu toll nii lu jóg sa doole ngay jëfandikoo borom gàllaaj it noonu te yooyu yëpp ay nax la rek li aar nit ki ak li koy musal yàlla suñu borom moo ko yor
waaye daanaka booy xool lii sax bu demee baag si fii xam nga rajo yi léegi daanaka yu ci ëpp amuñu ay émission amuñu dara ñooy leen di publicité ka di leen taaral ba tax nit ñi tamit jaam bu nekk nag am na ñoo xam ne ñi ngi ak seen jàngoro xañ na lu leen faj tëna leen buñ déggee dara jóg dem ca mooy waral lu ci ëpp te jamono jëm koo nax du ñàkk ndax saa foo mësoore am na sa morom moo xam ne mësooragut day door a jóg moom it bu jógee daal di jóg moo taxit naxee moom du fi jeex xanaa yàlla ñaan yàlla suñu borom musal ñu rek te ku yàlla dénk ndaw itam njaboot nga fexe ko teel koo yee ndax lii moom xam naa ni amul tànk ginnaaw tànk kanam la ndax xam naa ni moom kanam la jëm ndax nit ñi moom maanaam yow boo mësooreet am na koo xam ne mësooragut moo tax yàlla nañu yàlla musal rek yàlla mi aare yàlla nañu aar rek te xam naa ni képp koo ko defit bis dina ñëw di nga ko rëcc waaw dan naan boo dee di nga rëcc waaye nit ki moom balaa dee rek dina rëcc balaa dee dana rëcc waaw moo tax yàlla nañu yàlla aar yàlla mi aare yàlla nañu aar te musal ñu yàlla nañu saa borom taxaw rek sant naa yàlla bu wér nag sant naa gaay yi yëpp kàddu yi fi jaar yëpp am na solo wax dëgg yàlla suñu xol sedd na lool saa su ne suñu xol day gën a sedd rek dëgg yàlla alhamdulilah yàlla nañu yàlla doole taxaw rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. daaray xam-xam Nuurul Xadim ñu ngi leen di siyaar bu wér di leen tuubalaat bu wér di jégglu ci yeggee tàbbi di rafetlu bu baax a baax thème bi ni muy ñëwee am na solo lool di siyaare Serigne Sidi Bara Diène kàddu yi am na solo lool di ci toftal Serigne Ousseynou Sylla moom it kàddu gi am na solo lool lim leeral moom it am na solo di siyaare Serigne El Hadji Niang moom it am na solo lool siyaare moom it Serigne Naar Diène ci kàddu yu matale yi ñu ngi koy siyaar bu wér di siyaare Serigne Fall moom it ñu ngi koy siyaar maam góor di siyaare Serigne Touba Daaru moom it ñu ngi leen di siyaar di wax thème bi dafa nekk lu am solo ndax lii moom dafa bari suñu réew mi lool njibar dafa bari suñu réew mi lool tax suñu genre gi nga xamante ni ñooy ndaw ñi buñ ñu ko bàyyiloowul xel rek mën nañ cee dugg te duñ xam kon lii dafay am solo lool ndax njibar dafa nekk lu bon loo xamante ni mën nga fekk nit ki liggéeyam nga naawtal ko nit ki day tukki wala mu dem fenn ay mbokkam dañuy toog fukki at duñ ko gis am na ci loo xamante ni naawtal la ñii dañuy naawtal ñii di dëddale lépp nga xamante ni ci xam-xam yu ñuul yu bon yoo xamante ni parce que yooyu boo koy def yàlla da lay jay ndax dafa nekk bokkaale yàlla koo xamante ni dara gënu koo nekk bokkaale ndax weddiw ñu ni nag ñaan moom lu am la ñaan ci lasalaar comme ni ko Serigne Ousseynou Sylla waxe mais am na ci yu ëpp yoo xamante ni di jël ay turi jinne di ko wérd wala ay tur yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon loolu moom day njibar waaw te nit ku jóg sol aw dàllam dem ci njibarkat naan ko damaa bëgg nga njibaral ma diw kooku war naa xoolaat ak njullitam nit ku gëm yàlla dëgg nit ku gëm yàlla dëgg li mu yéene boppam la wala yéene moroomam waaye njibarkat yi wallahi bari na Sénégal lool bari na Sénégal am ñoo xamante ni dañuy jël mala di ko sor sàngara ay fitis wallahi gis naa ko koo xamante ni da ngay ñëw di ko ñaanlu day bala mu laa defal day sor sàngara mala wi ñu war a rey ba pare da koy sor sàngara am na ci koo xamante ni boori Touba jàpp nañ ko fa waaw moom buy def dara booy ñëw di ko ñaanlu allahu akbar wal iyaasu billah koo xamante ne fekkee ginaar walam xar wala da koy sor sàngara ba mu fees mu soog koo rendi yow xolal bàkkaar boobu lu ko gën a màgg xol bàkkaar boobu kon ñu maytu bu baax a baax njibarkat yi te loolu nag bëri na Sénégal lool da ngay dégg koo xamante ni danaan la lii mën naa ko faj sama maam lii sama maam la te wolof njaay dani mana ku naan mana du yow de nit ki da ngay bàyyi ba ni ko yow waaye nekk ci réseaux sociaux yi di joxe ay numéro mën naa koo faj waaw nga woo ko yow koo xamante ni yow sa mbokk la wala leneen yow mu taxaw di la seede waaw la ma defal la ma xam nga loolu dafa yomb nit ki da ngay bàyyi ba ñëw ak seen bopp defal la waaw wala ñu ñëw ni la kat dama laa ñaanloo waaye njibar moom war nañ cee yeew bu baax a baax xam ni moom luy alak ab jaam la am ñoo xam ne comme ni ko sëñ Ousseynou Sylla waxee
dañ naan dafa gën a gaaw waaw dafa gën a gaaw waaye bàkkaar gën koo rëy waaye nit nga xamante ni gëm na yàlla di xalaat yàlla suba ak ngoon di fanaan di xalaat ñetti fani bàmmeel wallahi du dugg ci njibar man de li may xalaat mooy ñetti fani bàmmeel yàlla nañu yàlla atti ci yërmandeem yàlla nañu yàlla atti ci yërmandeem te ginduñu teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim waaye Sénégal jaxasoo na lool waaye yàlla na yàlla ginduñu rek defal ñu yërmandeem barkeb sëriñ bi ñu ngi tubb wér a wér nag thème bi moom am na solo lool. waaw bu ko defee kilifa gi ñu ngi siyaar baax di jéglu ci thème bu am solo bi nga indi muy wàllu xarfa xuufa yi niñ ko mën a waxee muy doon loo xam ne daal yéeme na lool moom fi ne waaw dem na ba ni ko Basi di waxee dem na ba nga xam ne fi ne ëpp na ëppin woo nga xam ne ñun moom Afrique surtout Sénégal dañuy jël mbir jëlin woo nga xam daal waaye fi ne mbirum yi ñu xewal nii gàllaaj yi mel nii ñu wane nii mi ngi bëgg a daj ak ba ci gisaane yi ci rajo yeeg yooyu mel noonu ak li ñu wax ci gisaane ni boo demee nga xuma la kii koy def ak waaye gëm gi comme niñ koy waxee waaye daal doy na waar nga xam ne listixaar bi nga xam ne moom fi nit ñi xeem nañ ko léegi daal gisaane lañuy def te li ci gën a doy waar sax ci rajo yi lañ koy def da ngay woote moom daal doy na waar bu ko defee yal na yàlla taxaw te defal na ak dégg topp rek waaye yàlla ko en tout cas boo dee déglu di xool nii moom dafa yéeme daal dafa yéeme lool bu ko defee ñu ngi siyaare si amat nañu baax di siyaare sëriñ bi ci tam bi di siyaare sëñ Modou si amandu mbe lool waaw di sant waa daal ci ñëpp rek di tuub bu baax a baax ci kàddu yi incha allah ñu ngi siyaare mboolem waa daara ji wasalaatu wasalaam ala rasulillah